TP TV télé askan wi TP TV sunu momel. waaye am nañ jaaxle bu rëy ndax situation yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci biir Mbour situation yi nga xam ne ñu ngi koy gis ci biir département de Mbour li ko waral di kankurang di aada soose bi nga xam ne Mbour mu ngi koy doxal depuis 1902 wala 1904 aada boobu nag di aada boo xam ne day apporter Mbour lu bëri ci wàllu économie day apporter Mbour lu bëri ci wàllu cohésion sociale day apporter Mbour lu bëri ci wàllu déggoo doon benn ci loolu nag démb ak fan yii yëpp ñuy gis ku jug rek ne Cissé Kounda ci anam yu bëri nag ñenn ñi muy nuroog ay provocation ñenn ñi muy nuroog leneen loo xam ne mënuñu ko wax mu nekk lu doy waar di wax rek askanu Mbour di wax askanu Sénégal aada bi nga xam ne mooy aada kankurang jàmm moo ko tax a jóg képp koo xam ne aada soose mu nga gëm képp koo xam ne aada kankurang nga gëm ngir yàlla waay na ñëpp jug ñu saxal jàmm mooy lan waa Mbour li ñuy baaxoo di def soose yi muy aada kankurang saa su jotee ki koy def ak ñi koy seetaan te bokkuñu si ñooñu ñëpp ñoo si ànd bokk waaye mbirum démb lu xaw a doy waar la li si loolu nag di wax rek ni askanu Mbour ñun ñoo bokk ndey bokk bàyyi lu métti si ñun lay këppandoo luy neex si ñun lay këppandoo kon mbir mi nag mbirum aada la mbirum aada nag si aada lañ koy réglé si jàmm ak salaam si loolu nag ñu moytandiku bu baax a baax bu kenn yaakaar ne nag da ngay am sa règlement de compte bopp nga yaakaar ni kankurang buy jaar si yoon bi dama ko war a provocation mooy lan jël sa loxo teg ko si mbagu kankurang wala jël yat dóor ko kankurang bu boobaa kankurang bi lépp lu munti def daf koy def ngir défendre boppam si loolu lépp nag di ñaax doomu aadama yi ni Mbour ñun ñëpp benn lañ Mbour ab benn kër la ab benn village la kankurang buy dox si yoon quelles que soient les situations pour nga respecter aada bi respecter mbir yi may ko yoon mu dem yoonam waaye bu riposte yooyu jur ay jéye yoo xam ne si ñëpp lay métti ndaxte Mbour képp ku am lu ko naqari si ñëpp lay naqari képp ku am lu ko neex si ñëpp lay neex kon li mel ni kankurang démb mu génn ay ndaw topp ko mu dem seet benn kër salbe fii si wet foo xam ne soriwul onkat soriwul juju Cissé Kounda di ñëw si yoon am ñoo xam ne dañoo riposte si kankurang te kankurang mu ngi yor ñaari jaas yi suñ demee ba riposte nag yenn yi dem fa donc loolu mun na jur jéye yu bëri te ñëpp di ko naqarlu muy mbir boo xam ne di woowaa population mbouroise nañu ànd doon benn nañu bàyyi règlement de compte ñuy def nañu bàyyi di provocante waaye ñu jiital jàmm ndaxte tey jàmm bu amee ñëpp si loolu lay xaj kon lii nga xam ne xew na démb muy ay mbir yoo xam ne kankurang ñuy naan ñeen ñi naan kankurang moo dem saccager kër jàmbur déet balaa kankurang sañul dem benn kër di tëb di saccager kankurang foo gis mu dugg di saccager rek am na luñ ko def loo xam ne lu waruta am ndaxte kankurang buy romb si yoon bu fekkee yow bëgg nga jàmm gi may ko mu jàll waaye bul créer loo xam ne day nuroog da nga koy kidnappé si biir kër bu boobaa salbee lu ñuy def ndax ñun Mbour lañ dëkk kankurang boo demee ba muy romb nga riposte waat te yor na ñaari jaasi il se défend parce que benn kankurang du nangu ñuy xaawi suturaam di def appel solennel à tous les mandinko di def appel solennel à toute la population mbouroise bi nga xam ne aadami lañ bëgg nañu jiital jàmm nañu jiital waxtaan waaye nañu bàyyi ay règlement de compte nañu bàyyi di jiital ay jalousie nañu bàyyi di jiital mbir yoo xam ne leen aada bi ñëpp a ko bokk aada bi UNESCO la ne ñëpp a si war a jug mu taxaw kenn amul droit di naan sama yoon nekku si ndax Mbour ñëpp ñu fi nekk di soose di naar di pël di séeréer ba ay tubaab yu fi nekk sax dañoo bokk si aada bi kon lépp lu munti xew ñëpp a ko bokk mbir mi nag lan la population bi ku nekk suñu na moytundiku un mois yi ngir yàlla ñu saafante ko def si jàmm bu kankurang di romb ngir yàlla xaale leen ñu dem ndax loolu mooy animation bi waaye bu riposte ba kankurang bi yor ñaari jaas yi gaañ la ba pare ngeen am foo leen ko teg si gàlle gi salbe yi dañuy riposte ndax aada bi maam yi fi ñu ko bàyyi alfaal yi bokkuloo min kan i maa fara ndolta silaaka aya fara donc kilifa yu tedd yi si der bu ñu toog ba yàquñu ko benn kankurang nag di romb yoonam ay nit di ko fexeel ba gaañu di si am te loolu muy li ñu naqarlu te loolu lépp mënoon naa ñàkk kankurang di romb bàyyi ko mu dem waaye nag doo toog ay semaine ay weer di naan ñii dinaa leen fexeel ñii dinaa leen kàmbal ñii dinaa leen defal lii ñoom ñu def loo xam ne amul kenn ku leen ko sant si juju Cissé Kounda am fu ñu dem ngir xelu xale ngir xel yoo xam ne ñoo jiite woon kankurang boobu si loolu nag ñu dem nag ba yi am si di si jéggalu ñëpp nag waaye di woo waa Mbour nañu jóg dox jàmm
di woo waa Mbour ku nekk na nga xam ne jàmm ji sa jëmm lay commencé bu kenn taxaw ne lii sama yoon nekku si ndax aada bi ñun ñëpp ko moom te aada bi nekk nii soose yi kese moomuñu ko te képp koo xam ne doo salbe ngir yàlla bu kankurang di romb may leen respect ñu jàll si jàmm ak salaam waaye bul taxaw di riposter ba li amoon démb te loolu mun na amaat te yàlla ñu si yàlla musal kankurang si lël amul bés bu muy génn tous les jours yi nga xam ne lël ba mu sampoo la kankurang am droit génn waaye nag accès bi la ñuy lijjanti ndaxte dafa war a am accès si zone d' agglomération waru am accès si zone d' agglomération loolu la ñuy lijjanti kankurang bu génn démb dafa génn ngir régler ay problèmes spirituels boo xam ne kenn amul possibilité di ko ŋaang fii di ko wax kankurang bu génn démb lëndi génnul ngir animation folklorique dafa génn ngir régler loo xam ne spirituel la jaar yoonam dem bu ñëwee nag ay nit riposte si yoon bi mu yor ñaari jaasi ba ñu tee mbagg bi bu ko simbi di xawi sutura kankurang boo xam ne benn soose waru ko nangu benn borom culture waru ko nangu kankurang bi risafas def li muy def ñu kidnappé ko si kër ay nit ay salbe yu jug pour libérer seen kéewulo bi nga xam ne kidnappé nañ ko si kër donc si loolu ñu bàyyi si xel ñëpp collectivité Mandeng seen xalaat la ñu wax ce sont des personnes comme nous mais ñun duñu wax kenn suñu yoon nekku si ndax ñun aada bi lañ gëm te aada bi ku ko yor ak fépp foo munti nekk dañ lay boole si ñun ndax aada. TP TV télé askan wi TP TV sunu moomeel.